waaye doomu aadama bi wax mu xëyee suuf dana ko woo ñetti yoon waxtu woo xamee ne yeewu na ci lalam teg tànkam ci kaw suuf suuf dana ko jajj ñetti yoon dana ko ne doomu aadama yaa ngi jaar ci sama kaw ànd ak say morom xal sax ngaa dugg ci sama biir ak wéetaay kenn du la wéttali yaa ngi waaxu ci sama kaw ak cawarte ak wér xal sax ngaa dugg ci sama biir ak ragg ak ay sax rek di la wéttali di la lekk yaa ngi waaxu ci sama kaw ci leeru jant bi di gis lu la neex parce que ngaa dugg ci sama biir doo gis dara dul sa jëf noonu ko suuf di jàggee ñetti yoon waxtu wu yewoo noonu la ko bàmmeelu bi tamit di jàggee ñetti yoon mu war koo teewul waxtu wu yewoo teg tànkam ci kaw suuf bàmmeel dana ko ne yaa ngi dund dund gu gàtt dund gu gudd di la nekk te fàggooloo ko dara yaa ngi ci leer ak péex te fàttaliku woo dafa mukk ci sa xel ba mu yàqal la dara ne man nii maay néegu lëndëm di néegu sax di néegu weetaay di néegu tiis yaa ngi sa liberté boobu waroon na koo yàq xalaat booy xalaat ne da nga ñëw ci man kër goo xam ne gii doo am benn liberté doo dem doo dikk travail bu yàgg boo xam ne kañ saa di taxaw kenn xamu ko te booba rek ngay jóg doomu aadama du ko yëg wa ka'ayyin min aayatin fis samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa wa maa nahnu bimu'jiziin doomu aadama bi kon war a fàttaliku diggante yu tiis ci biir tafakkur ngir mën a meloo nga xam ne mooy tax lépp lu mu def ngir jëm yàlla dong tax mu boole ci muy ixlaas dëgg nga xam ne mooy an ta'budallaha ka annaka taraahu in lam takun taraahu innahu yaraak buy jaamu mel ne mu ngi jàlloog suñu borom ngir wóolu bi mu wóolu ne suñu borom ngi jàlloog moom bëti xolam ne jàkk suñu borom tabaraka wa taala mu di melow war a fàggu ndax képp koo xam ne kii doo di teewlu ci lu dul julli bis boo demee ba